yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellu si waat tey yaakaar naa ci borom xam-xam duñu leen ko présenté ti di Serigne Mame Gor Dione tabarkàlla di borom xam-xam macha allah itam askan itam ràññee ko biir réew ak biti réew bu baax a baax duñ ci sori xaw nañ ko gëj a dégg itam xaw koo gëj a gis askan wi itam di ñu ko laaj saa su ne Serigne Mame Gor Dione asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax sëñ Muntaxa ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal ak mbooleem sa équipe bi yëpp di ñaan yàlla defal leen tawféex bala ñuy dugg ci nuyoo bi nag ñu ñaanal Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré suñu yaakaar tey ak ëllëg yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te itam njaboot gi ci ginnaawam yëpp suñu borom taxawu leen di ñaanal sëñ Muntaxa xalif général kullu murit yàlla yàggal ko fi di ñaanal mbooleem taalibe yëpp. jërëjëf sëñ Mame Gor Dione ci nuyu yu sell yu tedd yi li tabarkàlla sëñ Mame Gor ñu mel ni rek dañuy ñëwaat tuuti rek xam naa ci kanamee tuuti am na lu baree bare loo xam ne dañ ko mën a waxtaanee ci actualité réew mi waaye itam askan wi itam doon la laaj sëñ Mame Gor gëj a génn bi lan moo ko waral parce que lu ci bari am nga ay jamono yoo xam ne daa nga ko baaxee téléspectateurs yi bëggoon xam ci loo nekkoon. waaw xam nga léeg-léeg moom jamono yi dafay laaj lu baree bari. jamono yëpp dañoo nekkoon ci xew-xew yi léeg-léeg itam ñu nekk ci tool yi ndax itam Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir da ko santoon ab liggéey jamono yooyu ñu waran def émission bi xam nga yaa ngi may woo ma ne la maa ngi Thiel ci tool yi Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir biñ fa jógee itam yenn saa itam nga nekk ci liggéeyu jàmbur maam nit woo la lu mel ni dugg xalwaak yooyu nga def fa ab diir su ko defee yooyu itam mooy tax léeg-léeg rek émission yi di sore. yaakaar naa ne am na solo jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla ci leeral yooyu sëñ Mame Gor damay ñëw tuuti ci benn mbir da ngay dégg ñu naan la seet ñi ne listixaar est-ce que benn la parce que la plupart da ngay gis koo xamante ni buñ ko waree listixaaral moom dafa jàpp ne seet la buñ ko waree seetal mu jàpp ne listixaar la différence boobu est-ce que benn la. waaw xam nga seet moom maanaam listixaar maanaam weddi ko daal moom ci ndof la bokk waaw ndax lu am la listixaar nag bokkut ak seet ndax listixaar man bi ma ci xam da nga xam ne mooy bu wóor bi nga xam ne boo ko defalee nit mën naa toog at baat ma dellusi bu ko neexee du taxaw ci benn sëriñ ne ko seetal ma boobu nag moom benn nit lañ ko mën a defal ci genn guddi boobu dafay am ay julli dafay am ay ñaan dafay am ay cuuraay waaw boobu moom boo ko defalee nit te xam ko dëgg boo ko waxee ay saraxam amut lu ko mën a tëjaat ci at mi ay bu doo fekkee ne mbir yu tëju la doon soxla lu ko mën a tëj moom bu génnee sarax ya nga ko woon wax dootu ko gis bu fekkee ne itam feebar la itam bu fekkee ne war na faatu da nga koy xam bu feebar da koy faat da nga koy xam bu dee wérit da nga koy xam la koy fajit boo ko waxee moo xam ci docteur la moo xam ci wàllu sëriñ directement bu ca demee day wér waaw bu dee lu muy xëccoo itam bu ci waree jot da nga koy xam su waree dëgërit la muy def ba mu yomb da nga koy xam waaw loolu listixaar la bu dee seet nag maanaam tey man foo mën a nekk ci àdduna bu dee wàllu seet nii rek moom mën naa laa ko defal ci 5 minutes waaw ndax danga may woo ba ma woowee boo ma wax joxee sa tur ak sa sant ak sa as joru sax nga may jox sa tur waajur wu jigéen boo ma ko joxee immédiatement mën na maa xam say mbir waaw loolu itam façon seet la boo am na ci boo xam ne nag moom mën nañ ko def ci kurus am na boo xam ne ramle la waaw ramle boobu nag moom am na lu ñu ci yàlla may lu bare mooy gi ngay gis gaa yi di ko tomb ci suuf wala ñu koy tomb ci kayit waaw loolu moom am na ay bari na nag yeneen façon ndax am na yoo xam ne ndox rek ngay taaj ñi def ko ci leget xool ko xam soxlaay waa ji am na ci yoo xam ne bu dee ne waaj ñëw ne sa loxo sa ñëw na ba ci yow boo tàllalee loxoom rek di nga xam waaye seet daal lu am la te nag moom ñun moom buñ la seetalee seet ku ko mënut a daal mënoo liggéey daal képp koo xam ne mënoo seet mënoo listixaar mënoo faj kenn waaw.
sëñ Mame Gor ci simili bu gàtt sax daanaka ci ñaari points yi sax mën nañ te tëj jotaay bi ku la xam ñi taxaw carrément boo nee seet rek ñu jàpp ne mbiru njabar la turu njabar day ñëw bu ñu nee sax armeer ci yenn côté rek nit ñi jàpp ne lépp njabar la lan ngay wax ci côté boobu. Loolu de moom xam nga gars yi moom dañoo bari ay masala li kilifa gu mag waxoon ne ay njabootam bu leen di gàggantikoo ci mbedd waaye daal am na yu araam am na yu araamut kenn ku ne nag yaay xool la la arrangé nga nekk ci waaye nañ gis ne Abdullahi mi nga xam ne mooy way juru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba way juróom nammee mu des te mu jaayante nag suñ borom ba pare mel na ni demoon na ci seetkat lu mel ni làbbe yeeg yooyu ñu xoolal ko wax ko sarax ya ne ko soo bëggee Abdoulaye mi dund dey dañuy def naa nga mi giléem sànni bant bu dalee ci Abdoulaye nga xam ne nanguwul bu dalee ci giléem ya xam ne nangu na bu dun sànnee mu dal ci Abdoulaye ñu dolliwaat naa nga mi giléem ba keroog bant bay dal ci giléem ya loolee nag ci seet rek la jóge woon waaw am na yu araam am na yu araamu te nañ ci teey maanaam yëpp maanaam bi ñuy araamal sax nañ ci def ndànk waaw maanaam li ma faral di wax rek xut bu samaan beeg nitu yàlla ki fan koy maye fa la ñuy maye maanaam ki taxaw ne neex yàlla mu am naqar yàlla mu am maanaam fa muy jóge fenn la kenn ku ne ni nga koy jëfandikoo rek waaw. macha allah yaakaar naa ci buntu boobu am na solo tabarkàlla sëñ Mame Gor Dione tabarkàlla sëñ Mame Gor dañuy ñëw ci wàllu wërsëgu doomu aadama bu taxaw sëñ Mame Gor am na ñoo xam ne wërsëg daf leen yomb mais alal bi du taxaw am na ñi nga xamante ni wërsëg bi li ñu am daanaka at bi bu fekkee ni 1000 francs la ci xayma mënu ñëw weesu 1000 francs wala balaa ñu si jot dañuy sonn ñaari doomu aadama yooyu lan mooy war li ni mel ci doomu aadama bi la way laa itam am na ay gàkk-gàkk yu ne ci moom. waaw xam nga mbir yooyu dafa doon lu bare yu koy waral ndax nit ki léeg-léeg alal dina ko yomb lool te saa boo ko gisee mu mel ni saa su ne day torox ndax lu mu am mu dem du mën a téye dara yenn saa itam nga gis nit koo xam ne am da koy jafe lool waaye lu mu am du ko mën a jariñoo nga gis koo xam ne am da koy yomb lool te li muy am sax da koy mujj wëlbatiku di ko dugal ci ay kaso wala mu cay def loo xam ne nii ëllëg ay dumaay suñu borom lañ ci am yooyu yëpp ci xeeti nattu yi la waaye nag xam nga ñun Afrique maanaam Sénégal dañoo am ay réalité ndax nit mën ngaa yor alal tey am na réew yoo xam ne tey boo fa demoon mën nga yor ay milliards kenn du ko xam wala buñ ko xamee duñ la lijjanti parce que loolu doonu fa dara waaye tey fii boo yoree tuuti rek wala nga jënd oto bu rafet rek dugg ci koñ bi ñëpp nekkee kana waaw te xam nañ ne cat ak làmmiñ mën na lu ne te ñu ci bëri nag ñu ngi am problème fekk cat ak làmmiñ doo nga leen ko def bu muccee cat ak làmmiñ fañ bëgg a yegg yëpp mu yegg dañ fay daal di yegg waaye wërsëg daal fii ci Sénégal maanaam dafay ànd ak dara li fi mag ñi bàyyi woon muy fii waaye képp koo xam ne toog nga won yooyu yëpp ginnaaw bés dina jot nga di ko wër yi waaye nit ki daal li ci am solo mooy ab tool dañ koy ñàkk ab tool dañ koy ñàkk soo bëggee dara du ko ruur dañ koy ñàkk. jërëjëf tool moom dañ koy ñàkk boo bañee itam dara du ko ruur sëñ Mame Gor mu ñëw nag ci côté rab muy point fort boo xam ni ñu si bari ràññee nañ la ci xam nañ la ci wàllu rab jafe-jafe gi nga xam ne toujours dafay baax di leeral ci askan wi am na ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu jàpp ne mbiru rab la fekk du rab ci moom sëñ Mame Gor rab dëgg dayoo rab ak doomu aadama ñu si bëri bu ñu waxee rab rek daanaka doomu aadama day tàmbalee xeeb boppam noo gisee mbiru rab ki nga xamante ni daal rab dugg na ko ñu ne doomu aadama ci boppam ne carrément maa ko ëpp doole. waaw xam nga loolu yàlla wax na ko ci alxuraan am na doomu aadama yoo xam ne dañuy réere seen bopp bay sàkku ndimbal ci jinne jinne mooy rab de bu ko defee nag yàlla gën leen a dolli ak jaxasoo ak tiit loolu moo tax jinne lu am la mooy rab yi suñ maam yi ñoo ko tuddee rab rek ndax xam nga wolof moom lu jóg rek ñu moomale ko seen bopp sama rab yi sama jinne yi waaye doomu aadama yàlla da ko bind ci suuf jinne yàlla bind ko ci safara jël yonent yi nga xam ne ñoo yilif jinne yi yilif nit ñi maanaam wàcce ko ci nit ñi kon nit am na lu mu ëpple jinne waaye nag ci suñ réalité yi ñu am fii ci Sénégal maanaam jinne da cee bokk dafa dugg ci famille yi ba mënu cee génn ndax li waral loolu ñun sun maam yi bi ñu ñëwee nekk fii
dañ daan jëflanteeg ñoom ndax boobu loolu moo xewoon daanaka koo gisul rek am na jinne këram ndax boobu jinne yi ñu ngi fi te itam nit su fekkee ne day dunde aw ñaqam te du lor nit maanaam li alxuraan di wax ni julli dëgg mooy ki nga xam ne du lor nit ci làmmiñam du ko lor ci dooleem ci jëfam sunu maam yi nag donte ay ceddo lañ woon maanaam dañoo amal loolu maanaam daawuñu lor kenn ci say wax wala ci seeni jëf wala ñuy lekk alalu jàmbur loolu nag soo ko amee dafa am ay may yoo xam ne suñu borom dala koy defal moo tax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne danaa nekk ci àll yor goppam di bay nga gis ku feebare fële mu ñëw sëpp gopp ba waaxu ba ca kër ga mu toog ñaan dara ci bopp bi rek mu wér te la muy ñaan léeg-léeg alxuraan lay doon wala julli ci yonante bi te du ko man bu baax sax loolu moo fi indi ay salaali Muhammad wala ali Muhammad maanaam muy sallallahu ala Muhammad waaye ñu ne salaali Muhammad wala ali Muhammad teg ci ay baat yoo xam ne baat yi doo xam baatu lan la waaye waa ji day wér loolu nag sell gañ selloon ak jub gën juboon ak ñàkkoon a gàlloo ay àq moo tax lépp lu ñu xëcc woon foofu rek suñu borom dinañ cay fekk waaye jinne moom lu am la léeg-léeg nga gis ñu ne la jëlal sarax bi nga sotti ko foo xam ne mbooloo dafay daje lu mel ni terrain football wala ñu ne la sotti ko foo xam ne ay xale dañ fay daje mel ni école mooy yenn saa yi nga ñëw fekk benn école rek ñu sotti fa dara wala fu ñuy fowe wala làmb yi wala fenn yooyu nag wala silib yoon yi am na loolu lépp li ko waral mooy dafa am jinne yoo xam ne jinne yi maanaam kenn ku ne ak fa nga dëkk ay famille lañ maanaam yàlla wax na ko ci alxuraan ay lim yu ñoom jinne yi ay lim yu bari lañu yu wuute dafa am yoo xam ne fu xale yi fowee rek foofu la ñuy dëkk maanaam moo tax sarax bi ñu la ko yóbbuloo foofu bu seetkat bi seetee gis ne kii jinne ji ko jàpp wala ji ko xañ wërsëg wala ji ko tee am doom wala ji ko tee mën a sëy wala ji ko tee am borom soxna moom kat jinne la joo xam ne dafay nekk fu ay xale di nekk rek moo tax ñu ne la jëlal nen yi nga toj ko fee wala jëlal dugub wala doom taal wala lii nga def ko ci sili bi yoon fekk na jinne jaa nga foofa wala nga def ko ci terrain football wala nga def ko ci école fu nit ñi di daje. am na ci jinne yoo xam ne ñoom fu kawe rek la ñuy dëkk lu mel ni ki tey garab yoo xam ne dafa bari tey laalante ñooñu foofu seeni barab lay doon waaye day doon barab boo xam ne du fa taxawaalu. yooyu nag ay façon jinne yu garaaw lañ yoo xam ne ñaare bu ko nit gisee rek mën na ko caa toppe loo xam ne du baax waaye dafa am jinne yoo xam ne itam ñoom dañoo mel ni kéwél ak bëy xam nga kéwél boo ko gisee ci àll bi day daw moom du jigéen nit waaye bëy moom day ñëw ci nit ñi di dëkkante ñoom dugg seen i néeg dafa am façon rab yu mel noonu yooyu nag mooy daañu fii yooyu néew doole yi yooyu mooy yi nga xam ne boo sottee fii soow léegi wala nga tuur fii deret ñoom ñu ñëw waaye yooyu yëpp itam amul solo parce que yooyu boo ko wutee itam maanaam conséquences yi benn muy ci yow wala muy ci say doom ndax rab moom boo ko xëccee ba mu ñëw ci yow ci yomb yooyu day signante yow contrat rek waaw dee ma génneel sarax bi ma lay informer lu war a am ma wax la ko moo tax foofu itam ay mbir yu doy waar dafaa nekk waaye li am solo daal jinne bonul ndaxte jinne léeg-léeg nga wuti ko am ko léeg-léeg moom mu wuti la yow waaye nag jinne du ñëpp lay wuti maanaam di jinne du ku nekk lay wuti ndax jinne ñaare li tax muy topp nit ku nar a doon dara rek lay topp nit koo xam ne da nga nar a nekk wàlliwu wala da nga nar a nekk xutbu samaan wala da nga nar a nekk artiste bu mag wala da nga nar a nekk lu ne mu ñëw topp la su ko defee nag bu fekkee ne nitu yàlla ki la topp maanaam kooku jinne ju baax lay doon ndax bàyyil xel ne jinne yu tuub yi ñoom boo defan fii benn nitaal sax duñ fi dugg maanaam boo defan ci sa néeg benn photo nga yor jinne yoo xam ne jinne yu tuub lañu yuy sellal lañ duñ fa dugg parce que buñ fa duggee dañuy jàpp ne dañu bokkaaleeg yàlla yooyu nag tey buñ gisee nit ki doon nitu yàlla wala mu nekk wàlliwu wala muy xut bu samaan ñoom mën nañoo ñëw topp ko xamoo ne nit dina nekk wàlliwu te du ko xam waaw nit dina nekk wàlliwu te du ko xam nit dina juddu nekk wàlliwu te du ko xam waaw waaye nit ku yàlla may mën na koo xam nag keneen mën na xam ne kii wàlliwu la jinne yi dañ koy xam. sëñ Maam Góor nga baal ma rek yow sa jotaay du ma ci doyal dafa am bés maag yow ñu toog am ku ñëw di la nuyu ñu xalaat ni rab dafa nekk ci moom mais ba mu ñëwee da nga wax ay baat yu kawe boo fàttali ko ci ginnaaw sunu daje ab benn daje mais daanaka xale mën nañ ne sax du mag xale la mais ba mu la nuyoo rek ba ma wanee ginnaaw rek da nga am loo ma wax ci moom automatiquement sëñ Maam Góor
ñu la waxee ni kii rab la am fekk sens contraire leneen a nekk ci moom boo ko joxee loxo rek ni nga koy sentir loolu Mame Gor loolu dëgg-dëgg ndono la ci yow wala jàng la. waaw xam nga man wax naa la ci xàmb laa juddoo te xàmb ya ba ma demee ba dëgg dama koo taal gàddu sama yet dem ci sëñ Abdou Mbaye Kéré maanaam mu tërbiye ma jàngal ma xamal ma lu bari si jinne kooku moom daanaka moom ku yéeme la koo xam ne yam daan def sax mu ne su koo wax ci ay télé yooyu waaye daal li ma la mën a xamal su fekkee ne mën nga faj rab wala xam nga ko nit ki mën na dikkee ci boo ko nuyoo wala nga xool bëtam rek nga xool ay bëtam rek xam ne kii raba ko jàpp wala nga xool karawam yenn saa yi nga xool karaw yi yenn saa yi di manqué waaw yenn saa yi wala nga xool muy am ci yenn façon karaw yi ci ay bërëb waaye beneen bi ci gën a garaaw bi lay xeeñ waaw maanaam nit bu fekkee jinne da ci moom jinne dafa nekk ci moom yow ngay fajkat te xam ko maanaam bu ñëwee dafay immédiatement day am nget gu lay xeeñ waaw faj yombul de sama waay waaw faj yombul maanaam léeg-léeg nga dugg ci ay mbooloo boo moytuwul boo fay jógee feebar nga fay jógaale yenn saa yi nga dem ci jumaa yi ñuy julli nii ak jàkke yi sax nga dugg fa nit ñëw làng ak yow doo mën a nooyi te yow kese lay xeeñ parce que lim lay xeeñ fekk na moo ba rab moo nekk ci moom maanaam jinne moo nekk ci moom daal waaye man yooyu day am xam nga dafa am yoo xam ne nii ay façon jat ak ay façon yoo xam ne boo ko xasee xam maanaam jinne bu la jigee moom mooy def réaction bu tax nga xam ne kii jinne mu ngi ci moom wala jinne mu ngi ci moom waaw fi ne nii xam nga mag ñi dañ fee bàyyi loo xam ne yu doy waar la yooyu nag dafa bariwul léegi nag fajkat yi bari na waaye gis nga jinne daal dama gis nit ñi dañoo am na ñoo xam ne dañoo faible ba jàpp na ne bu amul jinne mënuñu faj ndax moo tax ñu naa am naa nangami jinne waaye daal maa ngi lay xamal ne jinne nga boole ci ndey ak baay daa jafe waxuma laa na nga boole ci ñoo xam ne bokkuñu ay jëmuwaay lu fiir la jinne bu fekkee ne yow da nga amee jinne sax di tudd turam maanaam mu wax la moom turam ak baat yi ñu koy gisee nga di ko waxtaanee sax mu bala benn yoon nga koy waxtaanee dootoo ko gis waaw loolu moom am nañ ci ay tegtal yu leer a leer waaye li wérte wóor daal mooy jinne yombul ni ñu ko yombale te itam nit ku mu nekk ci yow boo xoolee jëmm jooju di nga xam ne kii am na lu mu wuti ak nit ñi waaw fi mu ne jinne tey maanaam am na jar ñuy wax sanga langa maa nga langa jinne nga langa yàlla nga langu xam nga sëñ Mame Gor lii boo ko wooyee tamit man tamit maa ngi fii moom sëñ Mame Gor loolu wóorul de tey ay baata ngi noonu yoo xam ne boo toppee wooy woo ba mu jeex maanaam nit ki nga xam ne jinne ji mu ngi ci moom faaw mu def réaction comme ni ma la ko waxee woon rek am na ay jat yoo xam ne tey malade bi su fekkee ne ñëw na ci yow jat boobu soo ko taree rek mais doo ko tari sa kaw soo ko taree da ngay gis mu tissooli malade bi bu tissooli rek da ngay xam ne du fekkee déwén même boo duggan ci mbooloo mu bari nga bëgg a xam ñi fekkee déwén ak ñu du fekkee déwén jat boobu boo ko woyee woy woowu boo ko woyee te kenn déggu ko maanaam da ngay gis am ku tissooli waaye ku tissooli rek da ngay xam ne kii moom wurul fekkee déwén loolu moo tax maanaam affaire u jinne dafa garaaw am na ci yeneen yoo xam ne nag tey soo ko dee kenn wuru koo jox nit comme mu ngi demee comme bi ñuy wax alaylu tuuboo jaata biri kaya jaabi jay ni bismillahi antum billahi ay su mara ay su daba xadara aw foo badra aw foo kaana junaa junti insha allah kaana yaa suksuko yaa inaa ku naa maa koy ko yaa yooyu woy wu gudd la woo xam ne tey maanaam nga jox ko nit sax erreur la waaw ndax tey soo ko joxee te mënta maîtriser boppam su ko woyee foo xam ne ay jinne dafaa nekk mën na génn sax jinne yi faagaagal ko waaw parce que yooyu ay bagage la yoo xam ne ñoom am na ci ñooñ boo leen dee woyal wooy woowu dañuy mer am na ci ñoo xam ne boo leen dee woyal wooy yooyu dañuy bëgg ba lu ñu am ñu jox la ko moo tax woy woowu kese boo ko amee mën nga dem faj rab waaw te di nga faj rab te def réaction ci yow du def réaction ci say njaboot loolu daal moo tax moom waaye daal li ci première bi mooy seet moom boo ko mënee am nga 1000 chance pour mën a faj rab man nag rab mooy sama spécial maanaam rab amul bu mu mën a doon boo nga xam ne su ma ko xoolee ba ne la mën naa koo faj boo ñëwee ci moom dama koy dindi rapidement mooy bi tëj sa wërsëg mooy bi nga xam ne xam nga mag ñi buñ daan béy tool sax ab tool sax buñ ko daan béy dañuy dem wuti nit ku xam dara mu fanaanoo leen defal leen benn xalwooñ génn ne la tool bi de baax na soo ko béyee dina la jig wala mu ne tool bi soo ko béyee di nangu waaye doo ko dundee
liy waral loolu mooy yow da nga ñëw ci këru jàmbur nga bay fa nga gis koo xam day jënd terrain di ko tabax su yëkkatee ba mën naa def R+4 mais bu soobi yàlla du ko raax du ko raax du ko peinture gars yi ñooy def loo xam ne moom boo muy sax mën na génn àdduna wala deetul am dara ñoom nag ñu dëkkee ko ñu dëkkee ko su ko defee nag barab yooyu yëpp maanaam nit balaa wut barab oto lu mu mën a doon da ko war a xool ba pare boo xoolee ba xam ne lii daraa nga fa nga wut ku ko man mu jëleel la ko fa wala mu defal la fa loo xam ne du la lorati ndax léeg-léeg nga gis ay dëkkuwaay yoo xam ne ay famille yoo xam ne dañuy dëkk ba yaa gis nit daanu yuuxu daan ne diw ma jàpp mu ngi nii toog maa ngi nii di ko gis wuy diw na ma bàyyi fekk na dara du ci dëgg yéen da ngeen a dëkk ak jinne boo xam ne rek moom bëgg na leen a jaxaseeg waa koñ bi bëgg na laa indi loo xam ne maanaam fii ba yowmal xiyaam du fay léegi ndax dëkk ngeen dëkk foofu te neexu ko mu leen di def loo yooyu di dugg ci nit di ko tuddloo ay tur yooyu yëpp ay famille yu bari jaxasoo nañ ci. yaakaar naa ci rab rek spécialiste ni ma ko ci waxee moom lañ ko xamee moom la ko ñëpp xamee itam sëñ Mame Gor da ngay dégg ñu nga xamante ni moo xam ci côté góor xam naa ci benn simili rek wala jigéen nga dégg ñu ne ngóoram wala ñëw kàttanam amaana mbiru rab mën na koo indi am na ñoo xam ne xëy na peut-être côté feebar la loolu noo koy décortiquer. waaw xam nga ba tey xale yu góor yi sëpp xëcc xale yu góor yi tele moom rab moo leen ko teg waaw rab moo leen ko teg am na ñoo xam ne itam am foo ci la bokk waaye li ci ëpp moom rab la ndax rab dina jàpp nit di ko sàggane ba muy foye boppam rab dina jàpp nit di ko sàggane ba nga xam ne fu mu toll xalaat yu ñaaw rek lay xalaat ci wàllu sëy te boobu moo gën a bon bu ko defee nag boobu itam am na benn feebar bu mu lay def boo xam ne sidit yi dafay bàyyi parce que rab bi moo la jàpp ba dugal la ci yooyu moom itam faj mi moom matul sax 3 jours waaw 3 jours moom boo ko sangoo rek sun borom dina la dimbali ñu jox la yin lay jox bu dee yeneen yi nga xam ne nag dafa nekk ci nit ki nga xam ne xaj na feebar ndoxu siti yi hémorroïde yi maanaam tension diabète xam nga cardiaque xeet yooyu yëpp dafa bari feebar yoo xam ne bu dalee nit maanaam dafay suwee ci ngóoraam ndax bopp bi deetul normal su ko defee nag yooyu yëpp itam am na yoo xam ne mën nañ ko boole léegi yoo xam ne da ngay daal di tàggoog moom te dootu la dalaat loolu nag faj la comme ñu profité ci ndax fi mu ne nii boo gisee faj ci jinne te xam ko am solo mooy tey nit mën na nekk fii ba Amérique ne la sama bopp bi day metti nga ne ko tegal sa loxo mu teg nga am loo wax maanaam mu denc saase loolu nag dees na ko def ci ay cuuraay maanaam fii ne am na cuuraay yoo xam ne tey soo deman ci marché bi ñu ngi la koy jaay 3 millions kilo bi am na ci yoo xam ne yéeg na ba 7 millions. sëñ Mame Gor nga baal ma par téléphone parce que ñu bëri am na nga xam boo leen ko waxee mu jaaxal leen maanaam par téléphone rek nga wax jarul muy teew moom ci boppam jëmmam. jarul muy teew jarul nga ko yónnee dara bu dee fuy metti dal na ma bu yàggul koo xam ne France la nekk ba mënuma tudd turam waaye hôpital la jóge te mënul wér tubaab yi sonn nañ ak këram la àgg ci koorug daaw waaye dama ko ne tegal sa loxo sa biir bi metti maanaam ma wax li may wax mu sedd ci sensé mu dem naa fi la xëy woor waaw lu yéeme loo xam ne am na fi mu ne léeg-léeg nga gis nit ñi dem ci armeel wut fa dara wala def fa dara maanaam du caagee nag maanaam ku dem ci armeel rek da nga soxla néew waaye fii ne armeel am na garab yu fa nekk yoo xam ne xob ya rek soo ko amee tey soo ko dëbbee wala xasma soo ko dëbbee am na cuuraay yoo koy booleel boo ko taalee nit fu mu nekk ci àdduna boo taalee cuuraay bi immédiatement mën nga ko faj mën nga ko ñaanal te yooyu nag moom la ñuy duggee xalwa waaw yooyu moo tax nit ki fu mu mën a nekk nga mën ko ñaanal rapidement mu gis ko waaye loolu du xam-xam yu ndaw de sëñ bi loolu du xam-xam yu ndaw waaw. sëñ Mame Gor waxtu bi dab nañu waaye damay ñëwaat tuuti daañu jël si waat mais nag dañuy waxtaan ci jotaayu politique sëñ Mame Gor am nga li nga fi waxoon benn séquence bi nga xam ne waxoon nga ko ci askan wi ñëpp bàyyi woon ko xel. waxoon nga ci nag ci jamonoy Macky Sall ki mu war a tànn muy candidat boobu candidat bi génnagul nga ne am na koo xam ni dafa gaaf nguur wax nga ci Karim Wade wax tamit ci Ousmane Sonko sëñ Mame Gor mu mel ni élément bu doy waar la bi nga xam ne waxoon nga ko lan moo taxoon tamit fi nga taxoon wax mbiru Ousmane Sonko mbiru Amadou Ba waaye tamit ak kii nga xamante rek moo di mbiru Karim Wade tey jamono langue politique bi jaxasoo na. waaw xam nga loolu moom ca Macky Sall la dajeeloon Macky Sall am na ay jamono mu daan ànd ak Ablaye Wade nekk premier ministre am
dama toog ak Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré mu ne ma yaa ngi seen Macky Sall yaa ngi seen waa jeeyee ci ginnaaw Ablaye Wade su Ablaye Wade xamoon de da koy jëlee ci ginnaawam ndax kee dafa gaaf nguur waaw gis nga dem na dem ba jël nguur gi ci moom. loolu nag dafa am ci bi ñuy tànn jamono yi loolu laa la waxoon ne la Macky Sall am na koo xam ne mu ngi ci ginnaawam te dafa gaaf nguur su fekkee ne jiital na ko kooku jële ko ci réew mi dina jafe. waxoon naa la Karim Wade waxoon naa la Ousmane Sonko ne la ñoom ñëpp itam ñu jigéen nguur gi lañ waaye li ma jaaxal dañ leen a bàyyiwul kenn ku ci nekk ndax di nga xam sa sarax bi la mën a sawee loolu lépp waxoon naa la ko xam nga waaye nag mbir mi fii mu toll nii Macky Sall juumul ci tànn bi waaw juumul ci tànn bi waaw Amadou Ba bu ko kenn xeeb waaw bu ko kenn xeeb parce que nit ku gaaf nguur la. waaw man nag waxuma ay waxu parparloo waaw man waxuma waxu parparloo xam-xam laa lay wax baatin maanaam ci wàllu baatin ku ko gën a gaaf nguur taxawul Sénégal waaw loolu moom nañ ko xam buñ ko xeeb waaw Karim Wade itam moom dañ ko seetaan waaw dañ ko seetaan waaye mel na ni bu ñëwoon fii pour nit xëccoog moom dana jafe waaye nag moom dañ ko seetaan ba daanaka fi mu ne waaye nag tey kum àndal itam di nga am dara ñoom itam yor nañ dara waaye daal Amadou bu leen ko xeeb waaw beneen bi ci des muy Ousmane Sonko nag maanaam ak Diomaye maanaam fii mu toll nii maanaam réew mi Ousmane Sonko moo ko téye waaw waaye yàlla nag mooy joxe nguur allahumma maalikul mulk tuutil mulk man tasha waaye nag bu dee ci wàllu xam-xam ak baatin ñun li ñu xam mooy guddi yii mu toll moom bu wëlbatikuwut Ousmane Sonko ak ki mu àndal dañuy jël réew mi Diomaye waaye nag ma Amadou Ba buñ ko xeebee mu jël réew mi Amadou Ba waaw te wajag ji ngay gis ci biiram ay sarax la manqué donc wajag ji nekk ci biiram nii ba yeneen naran koo dal loolu moom ay sarax dong la manqué. baal ma sëñ Mame Goor ndax da nga wax point bu doy waar léegi su may dégg ni dafa mel ni ku ci nekk am nga sa saraxu bopp fu mu nekk nii. ba ci Karim Wade sax am na saraxam fu mu nekk nii ndax dafa am sarax yoo xam ne boo ko génnee Sénégal yi kenn deetu wax waaw maanaam li ñuy wax fay wax maanaam loolu lu am solo la te man am na lu ma ci yàlla may lu leer waaye li wér te wóor mooy Amadou Ba bu leen ko xeeb barki Sëñ Tuubaa bu leen ko xeeb waaw parce que bokk na ci baatinam da gaaf na nguur Ousmane Sonko nag guddi yi mu nekk moo téye dëkk bi su dara soppeekuwul day jël nguur gi de da koy jël waaw waaye buñ xeebee Amadou Ba ku naagu daal di nga daan waaye nag fi mu nekk nii mystique bi mu ngi daw waaw fi mu ne mystique bi mu ngi daw bu baax a baax côté yëpp. kon dafa laaj ku ci nekk nag dafa mel ni fu mu nekk ni mbiru ginnaaw dëgg moo taxaw fu mu toll nii am ginnaaw dëgg. fi ne Diomaye lañ war a jàppale. waaw Diomaye lañ war a jàppale xale la te yëf yi xaw na leen bett tuuti waaye daal nañ ko jàppale waaye li wér te wóor daal moom fi ne yëf yaa ngi dox bu baax a baax bu kenn ne Macky Sall dafa réeroo ak Amadou Ba loolu amul maanaam président Macky Sall ki mu tànn nii amul ku ko gën maanaam te bu ñu demee ci élection yi ba jóge ci di nga ne waxan nga ma ko. waaw Amadou Ba li mën a am nii même ñeneen ñi jéem a demal seen bopp ñëpp man jàpp naa ne sax bu dee ci xalaat nii rek yàgg ñoom ñëpp dañuy dem ànd ak Amadou Ba. sëñ Mame Goor waxtu bi dab nañu daañu amaat yeneen jotaay te yaakaar naa ni tabarkàlla toog ak yow dañ ciy bég lool lan ngay tàggatoo. waaw xam naa di santaat Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré ko ñaanal yàlla liggéey bi mu nekk jàmbaar la ndax mu nga ca Kéré Mbaye weeru koor yi ba weeru koor wi jeex day toggal ñëpp ndogu maanaam jaami yàlla yëpp 20 at ak nangam ak gi nag mu di ko def waaye nag da koo gën a yokk jëf ju baax jooju na nga xam ne ay yërmande la juy dellu ci jullit ñi ñu ngi ñaan suñ borom taxaw ko ak mboolem njabootam gépp maanaam ba lépp lu muy ragal wala lépp luy ndog wala lépp luy cat yàlla na ko sori daal ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaan réew mi itam yàlla def ci jàmm bañ dem ci élection yi dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm.
mbokk yi borom xam-xam yaakaar naa ni itam ni ma ko waxee itam spécialiste ci wàllum rab waaye itam ci wàllum faj ak ñaan askan wi xam nañ ko bu baax di sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 403 99 18. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti